asalaamaaleykum cher internet asalaamaaleykum àdduna wërngër kefa yéen dañu safoo dañuy seetaan à travers BM Pro TV dañ leen di naan déwénati fekkee déwén fekkee nañ ko rek yàlla nañ koy fekke ay ati at ñu daal di jaar foofu di jaana suñu papa bi jiitu yàlla xare ko àjjana ak bépp julit bi nga xamante ne moom la fa fekk mooy Papa Lamine Kana yàlla suuf si marfaafa ko oyof ci kawama tey ñu ngi fii Pic Thiaroye en Poste Thiaroye fas yéene waxtaane manque de civilisation nag boo ko déggee mooy baadoola olof di ko naan baadoola ndax bari na ci fànn ndax da ngay gis ki nit dugg ci oto di wuyu téléphone di yuuxu ba di nga xamante ne sax da ngay daal di déranger ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir oto bi wala sa dëkkuwaay fi nga dëkk da ngay comporter noo xamante da ngay déranger ñi nga xamante ne ñoo nga dëkkal ci biir kër gi kon nag caméraman ku leen koy defar moo seen xaritan bébé fa bu baaxee caméraman yi ngeen topp ma ñu daal di wàcc xool gars yi lan la ñu xam ci bon baadoola. salaamaaleykum jàmbaar bi. waaw maaleykum salaam soxna si. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant yàlla de. tur bi ak sant bi. Omar Diagne. Omar Diagne c'est à travers BM Pro TV ñu wax ci Poste Thiaroye daal di waxtaane manque de civilisation détail na dañ lay daal di bàyyi rek nga wax nu lan nga xam ci manque de civilisation bi nga xamante ne xale yi tey ñu ngi koy dund. waaw manque de civilisation bi rek moom fépp la. daanaka sax boo xoolee ci kër yi la commencé. ci kër yi la commencé jëm ci mbedd mi. kon mbedd mi am na loo xam ne ni boo ko fa wanee rek dañ lay jàppee ni ca kër ga nga ko jëlee ndax dañu toll si jamono joo xamante ne nii kenn talatul kenn ndax réew mu metti jigéen ñi talatu ñoo yar góor ñi duñ ko fa xaar ndax dañuy xëy dem wuti surtout instant bi ñu toll nii nag ñoom télé yi ñuy topp di ko seetaan film yu bari dañuy jël loolu génn ko ci mbedd mi di ko dund or que ñun suñu aada ak suñu cosaan mayuñu loolu te it li ma ci gën a naqari mooy dañuy méngale ak suñu bopp ñoo xamante ni ñun ak ñoom bokkuñu aada bokkuñu cosaan bokkuñu diine waaw te loolu dañoo jël affaire boobu ñun bëgg koo dëggal bëgg koo def suñu moomeel te loolu du suñu moomeel ñun ay jullit lañ jullit warta yàq moroomu jullitam jullit warta xas moroomu jullitam jullit warta toroxal moroomu jullitam te boo xoolee si jamono ji ñu toll nii loolu dong fi am loolu dong moo fi bari ci dëkk bi waaw léegi nag ñu tàll ñu delluwaat ginnaaw rek xool li fi sunu kilifa yi bàyyi ak sunu maam yu baax yeeg sunu papa yeeg sunu maam yi xool yi ci sangu-sang yi Seydina Mohamed moom da danaan jégale daawul xasse daawul dóore daawul yàqe mais léegi looloo bari ci réew mi ba tax civilisé kenn mënutul yar kenn koo da ngay gis bu njëkk doo gis xale di saaga mag léegi da ngay gis xale dóor mag loolu yëpp bokkul ci civilisation mais nag buñ la yaree fañ la war a yaree yaakaar naa ni yoon woowu doo fa jaar mais nit ñi amatuñ temps pour yar ndax réew mu metti da ngay am benn soxna suñu borom dénk la njaboot boo xëyee doo fa toog naan da ngay yar da ngay xëy dem wuti loo leen jox ka nga fay bàyyi bu fekkoon ni am na maturité tuuti day yar ay doomam mais du ko tal lan lay tal ay natt ay tuur ay añ ba pare dem toog si mbedd mi jataay yooyu di jëw fekk ne bés bu la xasawoo rek boobu la bés dem na te dañ ne si mujjantalu jamono. acca dégg ngeen ko Diagne Naar nu mu koy waxee nee na xale yi tey boo leen gisee en général dañuy imiter ndax la ñuy seetaan ci télé bi moom la ñuy copier di ko appliquer bu ñu génnee ndax loo génne ci mbedd bi rek xëy na ci biir kër ga la jëkkee balaa nga koy génne ci mbedd bi kon nag xëy na imitation du loo xamante ne ci ñun la njëkkee na tubaab yi ak culture am ñun sénégalais ak suñu culture ndax ñun ay julit lañu ay julit saadix lañu kon nañu imiter lu ñu moom di daal di appliquer aussi lu ñu moom ndax loolu mooy suñu méména kon Diagne Naar ñu ngi lay sant di la gërëm kàddu yu rafet na. macha allah amul benn problème yàlla na leen yàlla yokku leer. amiin yaa rabbi waaw dafa leen ngeen màgg. amiin waaw di doon ñi ñuy tudd ci dëkk bi chaque jour. yàlla na leen suñu borom def ngeen sut ñooñu. ndax wàññi boo gis rek ci benn lay commencé. yàlla mi dara tëwul. yàlla na leen yàlla suñu borom avancé la. waaw musal leen nit ci seytaane. ak mujj gu ñaaw. acca Diagne Naar yàlla na yàlla nangu ñaan yi. asalaamaaleykum Cheikh. maaleykum salaam. yaa ngi ci jàmm. tur bi ak sant bi. Saliou Dieye. Saliou Dieye waaw c'est à travers BM Pro TV Saliou Dieye ñu daal di waxtaanee ci mal de civilisation nag boo ko déggee mooy baadoola nag mën nañ koo yaatal mais dañ la daal di bàyyi Saliou nga daal ñu ko tënkal lan nga xam ci baadoola. waaw ñu sant yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi Seydina Mohamed sang yi
di sant suñuy waajur di sant Serigne Touba bu wér. waaw ndax baadoola moom dafa bari ay façon bu baax a baax. ndax nit moom di nga ko teral mu ñëw wala fi baadoola. waaye nag lépp nag si jikko yi la quoi ndax bu njëkk mag ñi ni daan yaree nit ñi léegi nit ñi amatuñ temps yaree noonu. ndax xale yi sama classe gi dëgër nañ bopp amuñuy kilifa lu waay neex def. ak bu njëkk da nga daa fekk ab xale sa def lu dul yoon si mbedd nga jàpp ko duma ko boo dee bàyyam dolli ko si te léegi jamono ñu toll nii kenn ñi moom la duur ko doomi kenn nangu lay yar doomi kenn kon moo tax lépp si baadoo la si lay dañ métti quoi si ñun ñëpp ndax si jikko yi la quoi ndax jikko borom ak moom pax waaw bu ñu yaroon jikko yi rek suñu borom mën nañoo dimbali si lu bëree bëri waaye jikko yi baaxul da ngay dugg si oto xol yi xat soxorante bi ñaanante bi kenn yéenewul kenn dara kenn yéenewul kenn jàmm kenn ku nekk chaque jour liy pakkasal si doomu aadama si ngay xëy si ngay gont yooyu rek moo ñu sonal si àdduna yooyu kese oto yi xatul jikko yi ñoo xat xol yi ñooy xat bu xol yi yaatu woon rek suñu borom mën nañu dimbali si lu bëree bëri ndax yaakaar naa boo duggee si oto diggante bi ngay temps bi ngay am bi nga siy def àgg fa nga jëm xol yi war nañoo mën nañu muñalante quoi waaye nag jikko yi dafa métti quoi dafa métti Sénégal dafa métti ndax nit ñi boo xëyee fi mu ne nii coono bi bari na kenn ku nekk looy lekk ngay tal kenn mënatu la yar kenn mënatu lijjanti kenn waaw yooyu moo ñu sonal quoi yooyu donc moo ñu sonal si àdduna waaye bu ñu defoon jikko yi rek yaraat suñu bopp bu baax a baax xoolaat suñuy doxalin xool fi ñuy teg suñuy tànk suñu borom mën nañoo dimbali si lu bari. ok Baye Zale kon ni nga ko waxee nee na jikko yi ñoom ñoo changé yow lan moo war a ci sa xalaate woon lan moo tax jikko yi tey changé. waaw non xam nga roy bi moo bari quoi nit ñi roy moo bari ndax da ngay topp koo xam ne bokkoo leen jikko doo leen ay nawle ndax yu bari maanaam yu si bari nag lu si ëpp rek télé yi ñoo koy yàq quoi lu si ëpp télé yi ñoo koy yàq da ngay gis yoo xam ne bu njëkk ab xale sax doo am fitu toog sax ci télé di ko seetaan waaye léegi nag da ngay toog si télé yi bari nan débat yu nekk ngay gis yoo xam ne da ngay gis ay débat yoo xam ne amul benn njëriñ day sensé ab xale ndax ab gune li ko sensé dafa yomb trop par rapport ak mag xam nga man na maa yor sama commande bu ma xoolee lu ma arrangé ma sensé bu njëkk da ngay toog si télé daanaka lu am njëriñ da nga fay seetaan suba ba ngoon waaye léegi débat yi bari na da nga gis débat yoo xam ne amul benn sens yooyu moo ñu sonal si àdduna quoi mooy yëpp loolu moo sens suñu jikko yëpp waaw waaye bu fekkoon dañoo delluwaat si démb yu bari mën nañu yàlla mën nañoo dimbali si bu baax a baax waaye nag ñun dañuy fàtte démb ba fàtte li ñu fal waaw loolu rek moo sens jikko yi bu baax a baax ndax nit nag man ni ma comportement ak ni keneen di comportement bokkul jikko nit nag dina sang nëbb jikkoom ba xëy dee waaw nit dina mel noo xam ni dara am na ñoo xam ne dara këfu leen quoi am na ñoo xam ne moom dara këfu leen waaye am na ñoo xam ne nag ay solee lan rek lu ngelaw lu ñëw di leen yóbbaale waaw yàlla nañu yàlla dimbali ñu bañ a bokk si ñooñu yàlla def jàmm si réew mi mbas mi nekk si di réew mi yàlla defal ñu sutura mu dem si jàmm ak salaam ab jaam la nag feebar bii nga ab jaam la boo xam ni saa bu ko suñu borom waree dindi rek dina ko dindi waaye yàlla ñu si yàlla dimbali musal ñu suñu ñëpp ñim dal yàlla na seen borom may leen ak wér ban dellu seen njaboot ñim dalu ko yàlla bu mu leen dal si barke Seydina Mohamed waaw maa ngi rafetlu lépp nag. amiin kooku mooy Baye Zale borom Xelkom moom lu mu wax moom moo gën lu mu waxal dégg ngeen ko nu mu koy waxee Baye Zale ñu ngi lay sant bu baax a baax mais kàddu yi rafet na ndax nee na jikko yi changé oto yi aussi xatuñu xol yi ci boppam ñoom ñooy xat kon yaatalaate leen xol yi ndax nee na yar yu njëkk ak yar yi tey ñoom ñoo bokkul ndax da ngay romb doomu jàmbur dóor ko boo demee kër ga faafu di koy dolli mais gone yi tey de doomu jàmbur boo ko laal rek laal nga yaa ji comme niñ ko wax nee na doom dafa sax ci xol mais xëy na yarin di ñoo bokkul kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax Baye Zale borom Xelkom. Thierry ça va ci loo ne. waaw ça va sant. yéen ci jàmm. tur bi ak sant bi. waaw Modou Lo Diagne la. waaw ñu koy wax Akem ci Baye Fall yi waaw. waaw Modou Diagne gis na te à travers BM Pro TV ñu naan di postiare waxtaanee la moo civilisation na boo ko dégg mooy baadoola Modou daal ñu bàyyi la rek nga wax ñu lan nga xam ci baadoola. aouzu billahi mina seytaani rajim ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sant sama waajur di sant sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëñ Fall borom makaarimul axlaaq waaw kon dañuy duggaat ci thème bi rek di waxtaanee loolu muy civilisation waaw dafa am ñoo xamante ni dañoo jëm ci suñu borom am ñoo xamante ni jëmuñ ci suñu borom léegi ñi nga xamante ni nag ci suñu borom lañ jëm ñooñu moom seen xol day defaru ñi nga xamante ni nag ci beneen yoon bi lañ jaar ñooñu moom seen xol maanaam daanaka
parce que yoon wi ñuy jaar la sëñ Sambay nee na nit dana toll doomu aadama dana toll foo xamante ni waar sax du ko dégg boo ne ko yàlla nee na sax du xam la nga wax yow ndax nit ñi ñoo koy jay waaye loolu boo amee wéeru waaye am wasi la moo da ngay dégg sëñ Abdou Karim nee na ndaw yaa ngoog ku mën a jubbanti na nga jubbanti ku mënta jubbanti nga bàyyi ñoom ñi mën a jubbanti ñu jubbanti kon ñoom ñooy borom baatin bi ñoom ñoo mën a jubbanti loolu waaw ñoom ñoo mën a jubbanti loolu waaw wat sëñ Tuubaa acca jori ñu sëñ Baye Karim ñu ngi lay sant bu gërëm bu baax a baax ndax sa kàddu yi rafet na bu baax ok jërëjëf waaw jërëjëf asalaamaaleykum jori maaleykum salaam soxna yaa ngi ci jàmm tur bi ak sant bi Pablo la Pablo kii mooy Lo Ndam Siré ba ca Ndam Lo Ndam Siré c'est à travers BM Pro TV ñu wàcc tey daal di waxtaane manque de civilisation na boo ko dégg olof moo koy naan baadoola bari na ay fànn rek mais Lo Ndam Siré da la daal di bàyyi rek nga daal di wax ñu lan nga xam ci baadoola waaw baadoola moom man jàpp naa ne si nit ki lay jiitu yow sa bopp soo nekkee baadoola moom baadoola nga ba faaw parce que civilisation moo war a jiitu si nit ba pare muy dérangement ak set dafa bokk ci civilisation ak dérangement xam nga nit ñi ñëpp toog nekk si jàmm nga ñëw di leen déranger loolu defe naa ni loolu war na mën a ñàkk ak loolu dafa war a mën nekk suñu biir ak si biti si ñëpp mais nag dafa war a jiitu sa bopp ba pare waaw loolu daal moom xam naa ko si baadool waaw. mais yow en tant que sénégalais yow gis nga ne jeunes yi tey seen jikko yi lu bari dafa changé wala nga dugg ci oto bi xat lool yow au lieu nga muñ ba nga wàcc su ma la laalee rek da ngay automatiquement da ngay gis sa bopp loolu lan moo ko waral. loolu nit ki moo war a comprendre te xam ni oto la transport en commun la nit ñi yemuñ xam nga yow li nga mën a muñ mën naa am keneen mën ko muñ mais yow sa bopp yaa war a jàng muñ te xam ni yàggul yéeg dem la pour yéeg fii arrêt bi wàcc arrêt bee loolu ku nekk war na mën a muñal sa bopp loolu moom defe naa ni problème waru si mën a am quoi mais nag nit ñi yemuñ mais ku nekk war na mën a jàng bu baax xam ni dañoo bokk benn milieu rek yàggul xamante wuñ ku nekk war na mën a jégalante muñalante muy loolu de ba léegi loolu civilisation la bokk ak ci baadoola moom loolu tamit war nañ mën a métti loolu baax quoi. acca Lo Ndam Siré dégg ngeen ko nu mu koy waxee nee na oto yi xatu ñi ci seen bopp ñu war a xoolaat seen bopp ndax oto yi arrêt ba arrêt la da ngay dugg fii daal di wàccaat ci benn arrêt bi kon ñu daal di muñalante suñu biir xam nga dara yàggul ñu ngi lay sant di la gërëm kàddu yi rafet na loolu Lando. jërëjëf maa leen sant bu baax. ok jërëjëf. acca ñu ngi suñu cafandaw émission cant ak ngërëm nee na yéen waa BM Pro TV ñu nekkoon seen émission suñu ndaw wàccoon post Thiaroye waxtaanee manque de civilisation olof di ko naan baadoola ñu ngi leen di sant suñu ñetti caméraman bi muy setu Cheikh Ibra Fall bi Alboury Ndiaye ak sama doom bi Amina Joane suñu nouvelle bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen incha allah ci beneen numéro suñu ndaw